abonné leen ci seen chaîne YouTube DKR 221 bu leen fàtte bës cloche bi ndax ngeen di jot ay xibaar. dikkati naa ca jàmmaarloo ko doxoon diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang las yéene kaay naan man nee nañu Ousmane Sonko yaa tooñ condamné ko tribune yéene kaay ne honneur Mame Mbaye Niang a seer wala ñaari téeméeri million la ñu ne Ousmane Sonko moom ngay jébbal Mame Mbaye Niang ngir tooñ nga xam ne tooñ nga ko yéene kaay bi naan kon Mbaye cher nga honneur nag direct news naan kon déet mbaa Ousmane Sonko nag dëggal boppam fëgg dana mu wane fit balin teg ñeneen ñi teguñu ko yéene kaay bi ne ma riigal fii sa baaraam xam nga ni Mame Mbaye Niang képp ku ko mës a wax diffamation porté na plainte laajal directeur de publication bu laas ak i collaborateur am yi nga xam ne juróom benni weeru kaso bu ànd ak sursis ak ay millions ci wàllu amende moom lañ leen teg te moo ne day li Ousmane Sonko waxal Mame Mbaye Niang lañ waxal Mame Mbaye Niang Mame Mbaye Niang jàpp ne dañu koo diffamé porté leen plainte yéene kaay bi naan man xam nga ni plainte Mame Mbaye yii njëkkul ci Ousmane Sonko lan moo tax nag moom Ousmane Sonko ñaari weeru kaso lañ ko fëgg turbine yéene kaay ne ko dalal situation bi xanaa gisoo réew mi ni mu naroon jëx-jëxee moom Ousmane Sonko bu ñu ko teree woon doon candidat ci réew mi mbaa réew mi nag duñu ko mokkal dëbb ko ba mu mel ni suul ak bëgg yéene kaay des médias bi naan man en tout cas verdict la boo xam ni daal dinay sowe Ousmane Sonko terewul benn yi nga xam ne ni ki démb nag ñoo bëggoon salfaañe réew mi takk deeri jàpp nañ leen Sud Quotidien yéene verdict gu démb gi daal ku ci wax leneen nekk koo xam ne nag bëggoon ngaa taal réew mi ndax nag dalal na xol yi dëgg-dëgg dossier bi nga xam ne wide nañ ko ni ki démb daanaka verdict bi ñëpp la arrangé Sud Quotidien naan man naam Ousmane Sonko tribunal xamal na ko ni ki démb ne da nga tooñ Mame Mbaye Niang diffamé ko waaye nag terewul mën ngaa nekk candidat 2024 moom Mame Mbaye Niang ñu setal ko wecc daal di sowe honneur am tribune ni ko honneur gu seer Sud Quotidien ni ko delsil ci man ndax maître Olivier Sur avocat Mame Mbaye Niang ma nga naan loo ci manti waxit verdict bii bokk na ci yi nga xam ne yi gën ci réew mi ne ndax du ko taal maître Ousseynou Fall avocat Ousmane Sonko ne ma ne la lii théâtre la woon de xam ngeen ni lii du atte El Amath Thiam consultant ci wàlluk droit naan ab dogal bi daal ci wàlluk diplomatie lañ ko teg ndax nag bal du tàkk sagar du xeeñ Mamadou Ibra Kane njiital mouvement Demain c'est maintenant naan Sonko day la noon ya bëggoon dalu la am na ñoo xam ne ay faucon la ñu cappale ba di ay jinne xaw may rab ñoo xam ni taal ak xamb dong lañ fa nekkee te lii la dal ni ki démb bëggaluñ la ko woon de Birahim Seck naan leen jinne lu mu màggat di sa ngeleju goo xam ne dana jommal gu ne ma ne la ku jàpp ne diggante Sonko ak Mame Mbaye Niang jeex na da ngay nax sa bopp wala le peuple quotidien naan en tout cas ni ki démb tribunal xamal na Ousmane Sonko ne ko da nga tooñ Mame Mbaye Niang la nga ko waxal du dëgg maître El Hadj Diouf naan dëgg daal moo jib te moo mujj ni ki démb tribunal xamle na ni wax lu dul dëgg amu fi yoon maître naan la gën ci Ousmane Sonko moom moo di nag mu làqu ndànk respecté nag justice maître Olivier Sur ne diffamation de fërëy di bu leen ko ndawal Mame Mbaye Niang naan la ma ñoroon mooy setal nañu ma Birahim Seck ci Sud Quotidien naan attention de bu ngeen jàppee ni jeex na ma ni yéen a ngi ci erreur turbine yéen a kaay ne parquet bi day moom nee na dana def appel ndànk Sud Quotidien ne moom Ousmane Sonko bu jàppee ni jeex na day ma ngay ndax boppam ndax gannaaw lii coowal Adji Sarr ma ngi koy xaar suur su aane ko coow lee jeexagul kay ndax ñaari appel mi ngi xaar Ousmane Sonko parquet bi dina def partie civile dana def appel Les Échos yéene kaay naan man Mame Mbaye Niang day beneen plainte la bëgg a joraat Ousmane Sonko mu di plainte boo xam ni da koy booleeg docteur Samir Simon Boulos ndax nag nee na certificat bi ñu defal Ousmane Sonko ba démb teewul ci tribunal bi certificat boobee baaxul Libération yéene kaay naan man wax jàngoog de niki démb Ousmane Sonko daan nañ ko ñaari weeru kaso yoo xam ne du ko tëdd ne ko ndampeel Mame Mbaye ñaari téeméeri million moom jiital Pastef teewul ca tribunal ba ay avocat am niki démb ñu ni leen du ngeen wax ñoom it ñu daal di boycotté audience ba Pastef naan li ñu def démb ci tribunal ba du ab atte théâtre la naka la ñu mën a attee nit koo xam ni nekku fa ay avocat am ñu ni leen du ngeen wax jékki-jékki na yaa tooñ dóor la ñaari weer le Témoin yéene kaay naan kon loo ci mën ci déggit moom Ousmane Sonko am na fullëb daal sowe candidature am bés bi le journal la ñuy seen sori na waay candidature 2024 bu Ousmane Sonko bii l'Observateur naan kon dara wóoru ca de ndax nag appel bi nga xam ni war nañ ko def ay risque neen la 24 heures yéene kaay naan kon waaye ba nii Ousmane Sonko daal bu ko neexee sampum ndëndëm maître Ciré Clédor Ly ci yéene kaay bi naan théâtre la am ca palais tey du atte waaye théâtre la politique bi ci boppam moo ni saraax ci biir palais de justice bi di ko doxalee nag nam ko safee xam ngeen ni lii ñu atte Ousmane Sonko teguñu ko dëgg teguñu ko ci yoon critique yéene kaay sampub laaj kan moo perte Walf Fadjri naan kon bakkan yaroot nit ña ca faatu sakkan lool manifestation yi bari lool ay milliards réewum Sénégal daal di koy ñàkk góorgóorlu ni ki démb ñemewut a génn léegi nag fu nu mujjee furaas critique yéene kaay naan kon jàpp réew mi daal di koy lompañ
lafañal ko sunu koomuk réew ñu daal di koy taxawal fa yallaaxu ay nit am tey gaañu yu metti yenn ci ndaw sax faf sa ñàkk seen bakkan ay sénégalais yoo xam ni nag ay innocent la ñu woon ñu daal di leen di faat ci anam yoo xam ni ñaaw na lool ay borom jom ñoŋ yi ba taxawal dara ñu daal di koy songu cambriolé ko yenn agresseur daal di cay profité di salfaañe alaluk askan wi jël ko ci dossier boo xam ne nii dëgg-dëgg mënoon naa bañ a yegg si fii ndax nag coow la ba mu jógee Ousmane Sonko demoon wuy ji ndànk dëgg-dëgg mbir mi du yegg si fii Pape Béranger Ngom naan leen gis ngeen ndaw yi dee ñoo ca ñàkk seen bakkan ñoo ca faatu ci ay intérêt yoo xam ni personnel la critique yéen kaay naan kon ma ne la salfaañe réew mi kay la ñu def ci procès bi ci loo xam ni teguñu ko fenn source a naan kon demal ba université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ay butéelu cocktail molotov lan fa fekk loo xam ni nag mën naa taal te ab fabrication artisanale la ñu ngi fa fekk ay masque yoo xam ne ñu ngi ko dugal ci ay mbuus daal di koy làq nag ci benn mur boo xam ni mi ngi nekk ci kut source a naan maan lii buñ ko gisul woon mbaa mënul woon taal yéen kaay bi naan maan xam nga ni biñ ne suba la atte Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko yenn ci étudiants yoo xam ne dañoo ànd ak Ousmane Sonko dañu doon xeex ak takk der yi étudiants républicains yi dugg ca loolee dakkal manifestation yi waroon am ca UCAD ca ëllëgug jaamaarloo yooyee sécurité yi nga xam ne ñoo nekk ci biir kut ñoo doon defi ronde daal di daj ci butéeyu cocktail molotov yoo xam ne mënoon naa jural réew mi lu ne laa ni yéene kaay bi naan maan yile cocktail buñ ko gisul woon fu mu yóbbu réew mi turbine yéene kaay ne ma en tout cas réew mi fu mu tolloog jëx-jëxi ña ngay sàkku nag moom maître Abdoulaye Wade mu génn daal di wax daal di nag indik dal ci xel yi ak ci xol yi l'évidence yéene kaay naan maan Idrissa Seck dee ngay wax di ci Abdoulaye Wade naan la ma bañaloon maître duma ko nangul mindeef ci réew mi Idrissa Seck naan xam ngeen man ca soppi laa mës a bokk te maître Abdoulaye Wade nekk na koo xam ne respecté naa ko lool terewul la mu bëggoon ci réew mi ñetteel bi mandat nga xam ni mënoon naa yëngal réew mi yëngal gësam jaxase ko ni yeneen réew yi ci mel ni Mali Guinée ak yeneen loolee Idrissa Seck ne dama koo bañoon suñum réew xeex ko duma ko nangu gars yi naan kon moo Seck loo wax ci ñetteel bu mandat bu président Macky Sall moom idi naan la ma mën a wax daal mooy sama gëm-gëm mooy nit daal mënta jiiteem réew lu ëpp fukki at te jiite googee ñaari mandat da caa doy sak vox populi naan Idrissa Seck ngay xaacu de nee na ñaari mandat la ñu wax ci réew mi yu juróomi at waxuñu ñett réew mi ko di jee naan doomu maître Abdoulaye Wade gi dee ngi ci yoon Karim Meïssa Wade mi ngi jege si ndànk Sénégal njaay boobu turbine yéen a kaay naan man Sénégal njaay gii ñi ngi fii caxat-caxatee ay taskatu xibaar di leen def lu ñaaw saabu yëngu amee ci réew mi ñu leen di dóori lacrymogène di leen dóor di leen jàpp di leen tëntëñal ci réew mi ci ñoo xam ni nag saabu réew mi tàkkee ñooy génn xibaar askan wi wax leen la nga xam ni moo xew yéen a kaay bi naan man kap mer nañu de ndax nee ñu Sénégal ci boppam respecté wuñu taskatu xibaar Le Soleil yéene kaay ne Sénégal daal respecté nañ ko bitim réew di emprunt obligataire ba am ca marché UEMOA Sénégal day daal dina fay yëkkati lu toll ci 200 ci milliards Dakar Times sa jox kàddu Abdoul Mbaye Abdoul naan leen daal laa leen di dénk sénégalais yi ngeen xam ne fu lay jaay Dakar lu ko mooy ma ñam jeexal ko démocratie bi nga xam ne moo war a am ci réew mi ñu caxatee ko salfaañe ko def ko maar day taali yéen ci boppam yéen a ko mën a andiwaat xam nga fii loi bi nekk ci réew mi ci sañu wote mooy loi boo xam ne du ko mu neex mën a bokk ci élection ñu dénk suñum réew président Macky Sall boo xam ne day tànn nag ña nga xam ne ñoom la naan sarax ci géew bi sëgg ak ñoom bëre di nal ay adversaire politique di leen tëñ-tëñal di leen tere bokk ci élection ci loo xam ne cëggal gu yëm la Abdoul naan président Macky Sall la mu war a def moom moo di nag coppi façon gi nga xam ne noonu ñu tëggee élection ci réew mi amal ay élection yoo xam ne dina ànduk liberté waaye itam dina ànduk démocratie Abdoul naan sénégalais yi yéen laay waxal démocratie bi nga xam ne ña ngi koy caxat-caxatee yéen ci boppam yéen a ko mën a andilaat seen bopp naan leen fu laay jaay Dakar lu ko may ma ñam du ko jeexal ndànk ak lu mën a am mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yéen doog jàmm ak ñi naan pepe kale reefaan pép dama koy dagg foofu ak DKR 221 ku bëgg am lu leer ak yu bees tàkk aboneel ci DKR 221 ma fekk la faak 221 dooleel la ko ci dama ne sama gaay yaa xam koor gi tabaski bi actualité ak yi xew ci jamono ñu koy nëbb maa koy génne teg ko ci table DKR 221 di ko tas benn par benn naan 2 boo ko boolee mu jox la 221 pare leen man waaju baax maa ngi foofu yéen célibataire yi tey ngeen dee marié yi am ngeen lu ma leen xamal xam ngeen li ma leen wax DKR 221 abonné